acca jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñoo ngi nuyu baax a baax di leen ziar ba léegi ñoo ngi fii si nga xam ne moo nekk Magal Touba 2025 si kër ki nga xam ne nii moom moo nekk Mame Ndiaye Savon waaye ñu taw ko ki nga xam ne nii moo waral lii yëpp parce que moom mooy yaayu Mame Ndiaye Savon ça veut dire que tey liggéeyam bu rafet moo tax Mame Ndiaye Savon toll nii si réew mi ba tey en fii kër Touba waaye tamit di fi màggal ki nga xam ne moo nekk Cheikhou Khadim dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokki internet salaamaaleykum yaay wooy maaleykum salaam ci loo nekk. sant yàlla bu baax alhamdulilah. jàmm rek. alors nan nga dundee tey màggal gi nga xam ne nii sa doom moo ko organisé fii si këram mu nekk màggal Serigne Touba bi la. alhamdulilah sant yàlla bu baax a baax. waaw damay sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant wasilaam Alaaji Fàllu Mbàkke waaw màggal gi moom wax dëgg yàlla ni ñu ko bëggee woon rek noonu la amee ci kàttanu yàlla ci dooleem ci mën-mënam macha allah. Mame Ndiaye ban genre doom la. waaw Mame Ndiaye day doom ju baax. doom ji bokk ci famille bu baax Mame Ndiaye wala ma jaxate kasi kees mooy maamam barke sëñ Fallou Mbacke wala ma jaxate mooy maamam awa jaxate moo jur yaaya moo jur man moo ma jur man may yaayam Mariama Traoré di sant yàlla bu baax a baax na bokk ci famille bu baax dëgg la donc amuñu woon dara it amoon nañu dignité am nañ personnalité am nañ fulla am fayda liggéey jox suñu njaboot lañ xamoon mosuñoo def dara lu bon wala dara lu ñaaw. c'est-à-dire kon loolu maam si yéen la ko doonoo. waaw doom ja nday ja ku ko bon sa ndaya bon barki sëñ Fallou Mbacke doom ja nday ja ku ko bañ rek sa ndaya bon Mame Ndiaye daa judd fekk ndayam dëgg la aw ma woon dara ma doon sëy te yàlla tax waaye mosuma ñee sama moromu jigéen déedéet te mosuma taxaw fenn tamit ñaani dépasse déedéet donc sëy ba metti woon na ma ci sant yàlla nag di ci jaamu yàlla ba tey yàlla ñëw bay wax alhamdulilah. lan moo def sa complicité yow ak sa doom ki nga xam ne moo nekk Mame Ndiaye ba loo wax mu ne sama yaay. waa déggoo li ma leen wax man aw ma xarit aw ma àndandoo samay doom ñooy samay xarit ñooy sama àndandoo man samay doom laa am man boo ma gisee maak samay doom sax danga naan ay mag ak raq lañu te fekk na man maa leen jur ñu bëgg ma nag te yàlla tax gis fulla ak fayda ci seen ndey ñoom ñuy dox ci loolu rek ba tey jii yàlla def lii Mame Ndiaye li mu am ni jomm ko ndax fu ma toog dama koy wax nee naa leen âge de 12 ans la commencé liggéey di teral ndeyam di teg njaayu ràbbam di ko jaay yàlla di ñëw ba yàlla teral ko ba mu am li mu am lépp lu mu am rek mës na ko bokk ak ndey ak baayam ni mu bëggee baayam noonu la ma bëggee waaw parce que man tamit loolu duma ci leen parce que papaam moo ko yar papaam moo tax mu mel nii mu mel loolu dama ci sant yàlla bu baax ndax nee naa la sa baay bu réeree lépp loo yóotu ci suba ba ngoon danga koy am liggéeyu ndey añub doom loolu kese la du leneen. alors comme ni ko waxee Mame Ndiaye ak ki nga xam ne moo nekk sëñ Fallou lan moo def ñu ñaar seen biir. waaw moom nag dafa yàgg topp sëñ Fallou man alaaji sëñ Fallou docteur ndeysaan sëñ Fallou docteur man moo nekkoon sama wasila ci moom laa jébbalu waaw bu tey neex rek ñu fàtte démb maag alaaji sëñ Fallou docteur danoo yàgg sëñ Fallou Mbacke docteur ma dëkkoon buun te ndox mi nangu këram man ci moom laa jébbalu man dama naan togg sama añ ba pare takk ko ba mu dëgër ànd ak sama borom kër ñu dem yendu ci këram yóbbu fa añ ba ñu añ ba suur naan ba màndi moo tax moom digganteem ak sëñ Fallou daa fekk ndayam bëgg sëñ Fallou moom it mu bëgg sëñ Fallou te yàlla tax waaw digganteem ak sëñ Fallou mag moom ba mu amulee dara la woon wax na leen ko ñeene leen li mu am sëñ Fallou moo ko may te dëgg gu wér la ndeysaan. alors boo déggee des fois ay coow yi nga xam ne day dal seen moo nekk donc mu bokk si nga xam ne moo nekk showbiz en tant que yow yaay naka lay def. ah man de coow li bu amee du ma wax dara ndax xam naa ki ma jur gaynde la te du daw coow du daw wax ju bon du daw wax ju ñaaw ndax loolu yëpp nekk ci voie normale la nekk liggéey la xam teel a xëy guddee wàcc bañ na ko ba magasin am sama biir kër la nekk Mame Ndiaye mooy liggéey ba wàcc nga defee ne day dem tëddi minuit 1h ma gis ko sama néeg ma gis ko ci kii bi nu mu tuddati magasin bi muy jàmb su ma déggee machine bi rek ma ne ko tey ñëwati na de amul ay nelaw bu jàmbee ba xolam sedd ba 3h du matin mu daal di dem ñibbi sangu tëdd nelaw amul jëmukaay de am naa àndandoo nag waaye Mame Ndiaye doxul daraay ñàkk fayda waxul daraay ñàkk fayda liggéey la xam jeex na. yaakaar nga ne bis dina ñëw mu accident. ah xalaatoon naa ko ci moom de ndax ba mu juddoo rek laa xam ne doom ji tekki la ba mu juddoo la ma yàlla wan ay misaal ci moom barki sëñ Fallou Mbacke ma kontaan ci trop nag billaahi wa kitaabi muy doom ju ma bëgg doom ju ma yiir doom ju ma aar doom ju ma teg ci place
billaahi. alors comme ni nga ko waxee yaa ngi gis fu mu toll nii sax Sénégal yi dañu toll si sañ si nga xam ne moo koy def ak alaaji. waa nag sëñ Touba loolu la wax bernde leen sañsa leen ku am or taqal ku am lekk joxeel ku am naan joxeel te loolu rek lañ fiy def na def ñu fi dara ñàkk fayda lu dul bernde rek ñëpp képp kuñ fi woo soo ñëwee di nga lekk ba suur di nga naan ba màndi di nga tëdd fu nooy nepp macha allah. li fekk Sénégal yu bëri jàpp maam bu bëri histoire parce que moom bu ko gisee en dehors bi ñu ko jëgal naan maam nit ku des la kii mooy def loolu. du loolu de xanaa moo Sénégal boo amee ful la ñu ne da ngaa bëri histoire sooy ree ju bëri ñu ne da ngaa ñàkk fayda Sénégalais kenn mënut a daw ci moom kenn mënut a mucc ci ñoom waaye moom li lépp nit ñi liñ koy waxal moom nekkul ci yooyu moom liggéeyam la tal ak waajuram ak ay raqam ak ay magam talu dara ñàkk fayda. ci ñàkk mucc googu gis nañu la nga defal ci benn live ñu jur polémique ñu naan Miss ni mu waxee baaxul te ak ñu naan sax kañ nañ ci am xaalis sax kañ nañ ci kii waaw màggal gi rek ndeysaan nañ sant rek nañ sant Sëñ Tuubaa doomu aadama yi moom kenn mënu leen a teree wax waaye li ñuy wax ñun duñ àdduna du yàgg bañ teg ci seen bët incha allahu rabbi ndax juble la ñu wax te loolu laa yar samay doom te noonu la ñu mel samay doom man maay seen xarit maay seen àndandoo ndax gis ngeen ni ma mel ak samay doom fu ñu toog foofu laay toog damay vidéo ak ñoom di waxtaan ak ñoom di reetaan ak ñoom parce que loolu la ñu xam te loolu la ñu nàmp moo tax. jërëjëf. de coolu bu amee du ma wax dara ndax xam naa ki ma jur gaynde la te du daw coow du daw wax ju bon du daw wax ju ñaaw ndax loolu yëpp nekku ci voie normale la nekk liggéey la xam teel a xëy guddee wàcc bañ na ko ba magasin am sama biir kër la nekk. Maam Ndiaye mooy liggéey ba wàcc nga defee ne day dem tëddi minuit 1h ma gis ko sama néeg ma gis ko ci kii bi nu mu tuddati magasin bi muy jàmb su ma déggee machine bi rek ma ne ko tey ñëwati na de amul ay nelaw bu jàmbee ba xolam sedd ba 3h du matin mu daal di dem ñibbi sangu tëdd nelaw amul jëmukaay de am naa àndandoo nag waaye Maam Ndiaye doxul dara ñàkk fayda waxul dara ñàkk fayda liggéey la xam jeex na. yaakaar nga ne bis dina ñëw ak xalaatoon naa ko ci moom de ndax ba mu juddoo rek laa xam ne doom juy tekki la ba mu juddoo la ma yàlla wan ay misaal ci moom barki sëñ Fallou Mbacke ma kontaan ci trop nag billaahi wa kitaabi muy doom ju ma bëgg doom ju ma yiir doom ju ma aar doom ju ma teg ci place billaahi. alors comme ni nga ko waxee yaa ngi gis fu mu toll nii sax Sénégal yi dañu toll si sañ si nga xam ne moo koy def ak alaaji. waa nag sëñ Touba loolu la wax bernde leen sañsa leen ku am or taqal ku am lekk joxeel ku am naan joxeel te loolu rek lañ fiy def na def ñu fi dara ñàkk fayda lu dul bernde rek ñëpp képp kuñ fi woo soo ñëwee di nga lekk ba suur di nga naan ba màndi di nga tëdd fu nooy nepp macha allah. li fekk Sénégal yu bëri jàpp maam bu bëri histoire parce que moom bu ko gisee en dehors bi ñu ko jëgal naan maam nit ku des la kii mooy def loolu. du loolu de xanaa moo Sénégal boo amee ful la ñu ne da ngaa bëri histoire sooy ree ju bëri ñu ne da ngaa ñàkk fayda Sénégalais kenn mënut a daw ci moom kenn mënut a mucc ci ñoom waaye moom li lépp nit ñi liñ koy waxal moom nekkul ci yooyu moom liggéeyam la tal ak waajuram ak ay raqam ak ay magam talu dara ñàkk fayda. ci ñàkk mucc googu gis nañu la nga defal ci benn live ñu jur polémique ñu naan Miss ni mu waxee baaxul te ak ñu naan sax kañ nañ ci am xaalis sax kañ nañ ci kii waaw màggal gi rek ndeysaan nañ sant rek nañ sant Sëñ Tuubaa doomu aadama yi moom kenn mënu leen a teree wax waaye li ñuy wax ñun duñ àdduna du yàgg bañ teg ci seen bët incha allahu rabbi ndax juble la ñu wax te loolu laa yar samay doom te noonu la ñu mel samay doom man maay seen xarit maay seen àndandoo ndax gis ngeen ni ma mel ak samay doom fu ñu toog foofu laay toog damay vidéo ak ñoom di waxtaan ak ñoom di reetaan ak ñoom parce que loolu la ñu xam te loolu la ñu nàmp moo tax. jërëjëf.